góor de xam naa ci lenn day heure bi rek lay bañ de heure bi daal ña daan wax ña daan réew ñëppay noppi yaru noppi rek kaay ñëwaata say tànk ñëwal rek ñàkk jom foo jógee ci douze maanaam yow man seetlu naa ci kër gi yow maanaam yow daal da ngaa am liberté ci kër gi ba lu la neex da nga koy def. dañuy aaye dugg ci douche bi wala. mais da ngaa bëgg douche. yow yaa war a xasu ci douche yow. yow mi nga xam ne bëgg douche moo tax nga ñëw toog ci pompe bi di xëy yu démbal yu maa tey bëgg douche. kon yow yaa war a maa tey bëgg douche. waroo xaste. yow loo bëgg. waroo xaste yow ma ne yow loo bëgg. moo tax nga yow toog ci wetu yow loo bëgg di xëy yu démbal yu tey. góor nga bëgg yow. waaye yow ak si jamono ji toll su ma bëggul góor lan laay bëgg. damay bëgg jigéen. ñu lay fat bëggul góor lan laay yow góor nga bëgg. maa ngi bëgg douche. góor a jara bëgg. tey nag man ak yow kan moo ci bëgg douche yow mi génnee ci douche bi. yow mi toog di xeeñtu nag. yow mi toog ci ma ne defal nii dinaa def nii la waa xolal góor laay wër te du yow. ma ne nga def nii fii laay toog yow nga xamul jigéen nga ni ngay fëmale wala. dama rek sa cristara yi nii nga takk sa ñetti cristara yi nga xamante ni am na at yow dee ko changé juróom fukk lay jar xawma ñàkk jom. yow dama laa xaar ba sonn fan nga nekkoon. waaye embouteillage dong moo ma ah waaw te nag embouteillage waxuma loolu xoolal dama doon la wax. paa baa ngi si biir. duggal nga lijjanti ko benn 200 000. korite gaa ngi ñëw presque li si des bëreetul xoolal nga lijjanti benn 200 000 da nga raay si boo raay si kanam bi yaay bañ. yaa xool bu ma duggat fii nii. mais xoolal mu te ñàkk benn dil la rek xoolal benn last time rek lañ fi am après ñu génn dem suñu yoon. yow rattal ma ko xaalis la yor waaye kenn mënu koo jëfandikoo. jéem rek ñoo ko mën téléphone. voilà mi ngi nii yooyu noonu. waaw mi ngi noonu nag xam nga des fois sama liggéey bi demeewul noonu. loolu ku mën ci biir duggal maa ngi lay xaar dama lay nga ñëw dégg waaw ca dem maa ngi toog foofu si biir waaw ñëw far bindanti ko acc sama bànn bi moo jàng ma nag barke Rasulillah. chaise bi nga jël moom baax na. chaise baax na. yow ma daanoo fii. chaise xew yi rek de ñoom seen chaise kenn xamul lu mu doon rek. seen chaise yi kay mooy loolu. yaa si jàmm baax a baax a baax. sant yàlla. alhamdulilah tubarkalla. jàmm rek. mais ndax coono yi nag. sant bu baax. alhamdulilah. barkaala. saa nga nii la maa lay gis ngay traversé te yàgg booy boobu noonu gox bi xamul nan. amoon uy kamoor yi waaw. waaw moom da ngeen di lonko wala moom tubarkalla nu demee noonu. non kamoy sama xarit. sa xarit la. yéen li ma la gis yëpp na waaye sax lonko la woon nag. déedéet sama xam xarit nga moom la daa bëgg jigéen moom. bëgg na jigéen moom mais sama xarit la rek. waaw xarit la nekk. sama xarit la rek. man lu ma ci xamoon damaa sax lonko la. non du sama dara sama xarit la nii ak téyeer bi mi nekk xam nga mooy loolu. téyeer lan lay sax daa xaw a kii nag. waaw te boobu ñàkk téyeer yi nanguñu liggéey ñàkk jom la def tey bu xëyee suudu xëy. lu koy jaaxal na wa. man damaa saa yaakaar mu ñëwee fii laa koy fekk. sab lonko laa ko tegoon sax. déedéet daam ñëw yi ma waroon a ñëwal. jox la ko. kii nii non jotaguma ci. ndax man jotagoo ci. man damaa manqué xaalis. manqué. ndax nag yow tamit. dégg nga laajte nii. événement bi di jub si. sama ñëw pareegul. ma war a changer téléphone. yow loolu day benn problème si man nii. man sama xaalis bi li ma gisee nii. joxuma ko nit ku yàlla sàkk. mag sa ñaar bi mis kër gi. waaw Cheikh sa joxante. sama xaalis kay sama nafak gi du ma génn. kon ça tombe ma la wax lii kay ça tombe bien kay tombe ménage nag. waaw mi ngi tombe ménage yi wuyu ma. ñaata la manqué. su ma amee 400000 rek. 400000. du benn problème. bu jëlee sax ma dee sama tool yi jox la ko.